waa Pastef yi nekk ca assemblée nationale daal ne la muy wax dara du ci dëgg, désinformation la ak dénigrement maanaam daal dañoo bëgg a wax ne lépp lu ñu def ca commission ad hoc boobu dañ koo teg ci yoon. waa Agnam a ngay waajal manifester ak ñooñ APR ña nekk ca Paris ngir ñu wàcc Farba ci jàmm ak salaam. nees ko mën a waxatee Oumar Sow ak Abdou Diallo ba tey yoon a ngi leen teg loxo. Ardo Gningue moom ñibbi na. waaw njàngale mi état bi dinañ fab lu war a tolloog 2 junniy jàngalekat ngir ñu dem rejoindre classe yi. waaw mbeddi Fass gone gu ñuy wax Fallou Fall dañ ko jàpp ndax viol lañ ko tuumal. waa ko ñoom yëpp àndandoo def wenn say ngir bëgg nu wàcc ko. benn xale bu nekk fii Rufisque am 18 ans moo violé ñetti daam. ma ne ko booy yow mun nga violé ah. c'est pas possible. Zarko ak Franc tey CNG convoqué lañ. kii nii Ama Baldé ma naan Franc Zarko waaw. mënees na ko wax 300 millions ci trafic de bois la ñu jàpp foofa ca Casamance. mitti na ñi doon jàllale nit ñi jël Barsamba Barsax ca Kayar jàpp nañ leen.